asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu waaye mënte nekk ci Gambie ak àdduna ak li ko wër ñu ngi leen di nuyu fii ci N24 TV seeni programme yi Issue bu leen di ñëwal li nga xam ne moo di àllarba bu jot ñu indi leen ko ci biir kër gi fii rek pour waxtaan ak askan bi li méngoog ak li nga xam ne moo di réew mi laataa ñuy xuusee nag tey ci ndab li du ñu def dara rek dañuy nuyu li nga xam ne moo di kilifa bi nga xam ne tey moom lañ indi ci biir kër gi du ñu def dara rek dañ koy bàyyi mu wax ñu moom mooy kan ak fan la jógee honorable ñu ngi lay nuyu. jërëjëf Sukay ñu ngi laa nuyu di nuyu mbokki seetaankat yi yëpp fu waaye mun a nekk nuyu di management ak staff yi N24 di kontaan bu baax liñ ñëw pour seexa waxtaan wi tey di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ngeen a def yéen woy taskati xibaar yi ndax li ngeen a def am na solo trop li nga xamante ne mooy Issuse yi ak li nga xamante ne moo ñoxal waa réew mi ngeen di ko génne di ko fisal di ci waxtaan ñu ko càmbar di ci ut ay bunta nuñ ko saafara yaakaar naa loolu lu am solo la lii is part of national development. ok ñu di ko gërëm ci loolu di ko sant ñi nga xam ne xamuñu ko kii moo nekk li nga xam ne moo di honorable Ibrahima Jawo moom mooy ki nga xam ne moom moo toogal National People's Party foofu nekk ci Banjul ba tey mu nekk di executive coordinator if I am right ba tey rek tey nag ñu am ko ci biir kër gi ndax xam ngeen ne jamono bi ñu ngi nekk ci li nga xam ne moo di ci too bi ci biir réew mi fii Meet the People's Store lañ wax te jamono bi nag His Excellency président Adama Barrow mu ngi nekk koo xam ne nag jamono bi mu ngi wër li nga xam ne moo di réew mi delloo askan bi seen àq ak yelleef fii nii ci biir réew mi waaye nag li nga xam ne nag Mr Ibrahima Jawo du ñu def dara moom dineen waxtaan ak moom li jublu ci wàllu li nga xam ne moo di Banjul ndax nag réeróowu leen ne moom mooy ki nga xam ne moom moo toogal li nga xam ne moo di président Adama Barrow foofu nekk ci Banjul as the executive coordinator kon du ñu def dara rek ñu daal di jublu tey li nga xam ne moo di Banjul moo ñu tax a jóg pour waxtaane ko askan bi fii ci N24 li nga xam ne moo di TV ba tey rek du ñu def dara su dut ñu daal di xuuse ci li nga xam ne mooy fi ñu njëkk commencé pour waxtaane ko li nga xam ne moo di honorable Ibrahima Jawo fii nii ci biir kër gi honorable Ibrahima Jawo fu ñu koy commencé rek mooy li nga xam ne moo di xam nañ ne yow yaa fa toogal li nga xam ne moo di National People's Party and then xam nañ ne léegoo léegi di ngeen am ñoo xam ne they will come with their own complaints li nga xam ne mooy war nga koo jottali li nga xam ne moo di the executive ba mu mun a àgg ci li nga xam ne moo di His Excellency président Adama Barrow lu mel noonu what are the feedbacks yi nga xam ne yooyu nga mun a wax gars yi ba seen xel mun a dal. su koy jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax comme ni nga ko waxee maa nekk di executive coordinator in Banjul suñ déggee executive coordinator nag tam bu ees la yaa nomenclature boo xamante ne bu ees la waaye soo ko buggee sàmbandaay wala tënka ko mooy governor bu Banjul ni nga amee governor yi West Coast LRR nga am URR am North Bank am CRR regions yëpp noonu la président toogee gis ne dafa amoon gap boo xamante ne moo nekkoon diggante executive bi muy the government itself and the people itself because you've got local government which is the councils for example or the municipalities in Banjul and KM you've got KMC you've also got Banjul City Council headed by mayors why executive bi amuñ woon representative in these two structure areas mooy within KM ak Banjul président nag first time since independence mu xelaat ne it's necessary to appoint two people ñooñu responsible areas yi maanaam toogal fa central government you've got the local authorities comme li mu wax ñooñu ñooy collect lu mel ni compound rates yi ñooy toppatoo mbiri marché yi ñooy toppatoo yoon yi fii the roads yi ñooñu ñooy toppatoo mbiri mbalit bi ak yu mel noonu waaye central government anything to do with central government ci region bi amuñ woon kenn koo xamante ne moo war a coordinate wala manage loolu yëpp loolu taxoon ñu indi the role of executive coordinators wala governors in these two areas léegi ñun comme ni nga ko waxee ñoo nekk diggante executive bi muy président bi ak ñim àndal cabinet bi ci boppam wala executive bi ci boppam muy government central government ak nit ñi nga xamante ni ñoo dëkkee suñ gox comme diggante waa Banjul ak
executive bi man la yes. léegi luy jógee ci présidentam wala executive bi ak waa Ci yow la Banjul mooy ci man la jaar. moo jaar kon loolu yaakaar naa leer na su moo tax nga dégg executive coordinator ñun ñooy coordinate anything loo xamante ne it's to do with activities of the executive central government comme for exemple lu mel ni NAWEC biir Banjul nga xool lu mel ni telecommunication lu mel ni GRA lu mel ni ports all of these other services yoo xamante ni des central government services dañ am lu ñoo ooyee technical advisory committee ñoom ñii ñëpp seen njiit yi dañ toog ci ron suma office so man ma ciyaa committee boobu so li nga xamante ne moom la waa Banjul di tawat ak seen lii dama ko waxtaan ak ñoom foofu noonu ma jëlee fa solutions ak yu mel noonu bu ko defee ñoom ñu dellu kenn ku nekk li nga xamante ne war nga ko def si area bi waa Banjul di tawat ñu def ko bu amee executive bi tey wala président tey mu soxla information ci wàlli benn area in Banjul loo xam ne is central government related that comes to me léegi boo xoolee comme defar yoon yi ñoo defar ak yooyu contract bi bu yàggul ni bi ñoo defar talibeeg yooyu maa moom ñoo doon liggéey si wéej bi nga xamante ni ñu ngi koo defar muy ring canal bi si boppam ñoo nekk di jokkoo comme liy soxal waa Banjul ak li leen itteel moom laay jël di ko yóbbu ci ñooñu te it li nga xamante ne mooy liggéey boobu président léegi-le mu ooma ne ma liggéey bi fan la toll fan la lii toll lu dem ci wàlli Banjul of course there is Ministry of Works you've got Ministry of Telecommunication Ministry of waaye lu dem ci wàlli Banjul ci suñ gox ñun executive coordinator si wala governor si ñun ñoo responsible loolu ok dafa mel ni daal ci gàttal yooyu yaa nekk diggante li nga xam ne moo di askan bi ak li nga xam ne moo di National People's Party executive dafa mel ni bu nit ñi di jooytu ci yoo la ñuy jaar bu boobaa yow tamit nga daal di koy àggale fi nga xam ne fa la war a àgga ci gàttal kon ba tey mbokk yi ñoo ko déggandoon honorable Ibrahima Jawo mu nekk di executive coordinator of foofu nekk ci Banjul under National People's Party tey moom lañ am ci biir kër gi fii leen dégg ngeen waxtaan bi nga xam ne fa la ñu commencé ak moom ci diggante li nga xam ne moo di askan bi ak li nga xam ne moo di li nga xam ne moo di nguur bi fii ci biir réew mi ba tey buñ fa jógee Mr Jawo gis ne ne li nga xam ne moo di jamono bi mun nañu wax ne which major instruction project routes li nga xam ne moo di ak electricity are currently on the way or planned for Banjul ak li nga xam ne moo di what is the expected timelines. ok fu mu nekk nii maa ngi tudda léegi mbiri tali yi daaw jéeg la ci ñu ngi ci too bi fu mu nekk comme ni nga ko xamee mooy presidential too bi that is sanctioned by the constitution moo dooleel président ne at bu jot war naa génn ci réew mi commencé ko Banjul ba koy na waxtaan ak ñi dëkkee réew mi bu njëkk bi nag daan dégg ñuy ko wax mid di farmers store waaye ndegam dina dem ci kombo geeg yooyu te ay béykat nekkuñ ci wala néew na lool pour ñu am ay béykat bu ko defee mid di people store la ñu dem waxtaan ak nit ñi càmbar li nga xamante ne mooy seen naxar wala li nga xamante ne moom lañ bëgga daaw jéeg yaakaar naa si la am ku ñëw jógee ci marché bi wane ne tali bi am nañ fa problème ñi nga xamante ne ñoo nekk tourist market ne ring road bi muy tali bi nga xam ne moo wër marché bi duggee bunti State House génnee bunti post office tali bi baaxut def nañ ko ba tourist yi bu tourist boo ñëwee duñ dugga jigéen ñi nga xamante ne ñooy ñëw nduga si marché tam dañoo am pour jël seen nduga mi eb ko ci puus fay lu mel ni $10 or $20 yóbbu ko ba Grand Street pour mun a am moto ndax taxi yi munuñ woon a dugga tey jii taxi yaa ngi dugga ci marché bi jërëjëf président Barrow ak jërëjëf central government ci liggéey boobu ndax loolu bokkutoon ci projet bi nga xamante ne mooy defar tali Banjul yi loolu bokk na ci lenn boobu jeex na fu mu nekk nii ñu ngi wax the ring canal system ak sewage system bi mooy canal rawatina canal bi nga xam ne moo nekk gannaaw St Augustine yaa ngi gis ni loolu tey jii ñu ngi koo liggéey te sori nañ ci torop fàttali nañ ko bugga nañoo gis projet boobu complete nga xam ne bu taw jotatee wala bu ndig Banjul dafa nekk lu olof di wax dun ay lan la ndox moo ñu wóor te da ngaa gis ne flash flood saf ñu dee sonal muy bu tawee ndox mu bari meeg yooyu tey canal bi nga xamante ne moom lañ defar loolu dafaa nekk loo xam ne mooy dawale ndox mi yóbbu ko ci mangi yi bu ko defee mu jógee foofu dem fu ñu ooyee Bukis wala Pamasin loolu xicce ko yóbbu ko ci géej gi projet boobu léegi tey mu complete tali yi nga xamante ne moom la ñoo liggéey Banjul juróom ñaar fukki tali ak juróom benn 6
76 76 waaw streets loolu lañ liggéey yu bëree bëri concrete nañ ko defar nañ ko ba mu mucc ayib leneen li nga xamante ne moom lañ bëgg a gis bëgg nañoo gis Banjul mu green bu ko defee council bi ñu ngi ci doon liggéey waaye any other partners yu mun a ñëw pour dimbale ñu defar tam bangwaar yi nga xam ne ni ñi nañ am fu féexlu fu ñoo mën a féexlu xale yi am fu ñoo foyee yii ñooy things yi nga xamante ne waa Banjul la nga koo tawa te it soxal nañu torop leneen li nga xamante ne bëgg nañ ko gis in terms of projects te xam naa ne loolu président dina ko xalaat ndax wane na ne fii ak 2026 nañ start teg xeer bu njëkka pour defar housing Banjul ñu ëpp ci nit ñi ñu ngi ci ay luyaas ñu bari amuñ doole ay single parents lañ ay jigéen ñoo xamante ne xëy na amuñ doole te luyaas bi tam seer na bëgg nañoo gis affordable homes yoo xamante ne dina ñëw Banjul wala lu jege Banjul bu ko defee waa Banjul itam am foo xam ne foofu lañ dëkkee yii daal bokk na ci projects yoo xamante ne ñu ngi koo xaar ci Banjul in terms of electrification ñun amuñ problème alhamdulilah Banjul courant baa ngee taal ndox maa ngee daw amoon nañ challenge bit bi di commissioné di reservoir tank bi nekkoon on Lancaster Place gana boori Albion Place waaye tey tank boobu noonu def nañ ko ba tey ndox mi nga xamante ne bu pompé bu demee ba ndox mi wàññee ko presque bi su wàññee ko ndox mi réserve bi Banjul la moo jógee mu tasaare ko ci kër yi ak ci koñ yi. ok that's very important ñoo ko déggandoor ci wàllum développement foofu nekk ci Banjul bu nekk li nga xam ne moo di suñu capital bi fii nii ci biir réew mi kon ba tey dégg ngeen ci wàllum li nga xam ne moo di yoon ak li nga xam ne moo di courant ndax xam ngeen ne li nga xam ne moo di yoon ak courant ak ndox daal moo nekk li nga xam ne moom mooy développement fa la commencé ba tey buñ fa jógee rek li nga xam ne moo di xam nañ ne ci nawet lañ jógee weer yu néew ci gannaaw how is the office addressing the flood risk management and urban planning in light of the national land policy discussion. jërëjëf the national land policy foog naa ne on Thursday ñu ngi def a sensitization workshop boo xamante ne locally si regions yëpp gaa yaa ngi ko doon ñu ngi doon authenticate the national land policy ndax from the drafting engage on nañ nit ñi dëkkee réew mi yëpp Banjul tam si lañ bokkoon ñoomoon ay kilifa diine kilifa aada am ay ndaw am góor am jigéen am ñuy liggéey in housing administration comme estates management ñuy nga xamante ne ñooy woy laago yi so all the stakeholders lañ invite on ñu toog xelaat seet land policy naka la ñoo def ba Gambie am a national land policy ndax amuñu woon land policy land policy boobu noonu tey jii waxtaan nañ ko bañ wër réew mi yëpp defar ko tënk ko loolu la ñoo delloo si waat ci ñun Banjul on Friday incha allah maa ngi hold a workshop suma office pour ñu indiwaat ko delloo ko ci nit ñi waxtaan ak ñoom ne wër nañ réew mi li réew mi yëpp xalaat mooy lii lañ tënka def ko muy national land policy policy bi wane na ne Banjul ñun dañ am two land tenure system ñu ngi am lu ñoo ooyee freehold freehold soo déggee freehold mooy kër yi nga xamante ne ak suuf yi nga xam ne suñu maam yi dañ ko jëndoon ci tubaab yi ndax xam nañ ne Banjul tubaab yi ñoo fa njëkkee fa la British si njëkkee léegi kër yi nga xam ne ñu ngi ko jëndoon commencé ko Wellington Street muy fi port bi nekka dem ba Box Bar yooyu mag ñi ñoo ko jëndoon loolu seen ay kër la ñoom ñoo ko moomal seen bopp nga am lease properties lu mel ni Tobacco Road loolu government naka lañ ko ooyee estate la housing estate la government ñoo ko sampa jox ñoo fa gor sëkk ko jox ko nit ñi ñu dëkkee ko ñooñu ñi dëkkee foofu lease lañ am so land policy bi feeñal na ñaari lease documents yi nii lan mu lañ utee ak naka lañ bokkee ak yu mel noonu feeñal nañ ko biir Banjul tey ji amuñ land liñ dese foofu noonu mooy di wetland ak di tan bi area tey ji land policy bi war naa kéeta wone li nga xamante ne mooy tan bi bañ a gor maa ngi yi nga xam ne ñu ngi ko daan gor di wala ak di sikka tan bi ndax mooy bakkani Banjul foofu la Banjul di nokkee comme li ma la wax ne Banjul island la tey ndox mi nga xamante ne mooy ñëw flash flood bi ndox moomu moo ko jël soo sensitization soo waxee ne lan la suma office di def pour loolu ñu ngi def sensitization di waxtaana nit ñi dem naa ci midi houses yu bari di wane the importance of the mangroves or the wetland area li tax mu important te waa Banjul waruñ koo sikka te nit ñi waruñ koo def dëkkuwaay ak yu mel noonu ndax tey jii boo demee di nga fa fekka in 1977 amoon nañ lu ñoo ooyee Banjul Declaration président Saa Dawda sign on ko wan nañ war a protect suñ flora and fauna muy li nga xamante ne mooy suñ ndeneen ci olof maanaam li ñu wër ak muy environnement bi ci boppam wàlli gàncax gi wàlli rab yi ko dëkkee ak njanaaw yeeg yu mel noonu naka lañ leen a protecté loolu Banjul lañ nangu too loolu in 1977 léegi da ngaa gis ne lu la ci bokk muy njanaaw yi ak picc yi dëkkee ci tan bi
soo ko xoolee tan bi at bu jot picc yi nga xam ne ñoo dee naaw di jógee Europe day ñëw Banjul la ñu indi fo si tan bi fa la ñoo nekk ak ci weti ndox mi indi fa nen fa def fa seen tàgga yi yar fa seen doom yu ndaw yi bu ko defee ñu naawaat bu winter bi passé ñu delluwaat Europe kon loolu dafa important pour Banjul ñu gis ne loolu dafaa indi tourisme dafaa gën a encourage tourisme so waa Banjul war nañoo xam loolu leneen li nga xamante ne maa ngi gi njëriñ gi mu am soo xoolee awa maritime life comme lu mel ni ñankar yi yu mel ni donxoom yi yu mel ni waasi talapia ak yeneen façon yi even oyster muy yoxos bi foofu lañ ko dee jëlee te li ma wax ñankar yeeg donxoom yi yëpp fa la ñoo yóbbu seen yu ndaw yi ak waasi ak yooyu bu ko defee bu ñu fa jógee ci déeg bi dem ci géej gu mag gi so lii yëpp dafa important pour ñu xam the essence of that maa ngi yi benn tey it forms as part of the sea defense system in Banjul ndax tey Banjul bu waroon a flotte maa ngi yi mooy manxa lu baree bari so maa ngi yi njëriñ bi mu ak tan bi njëriñ bi mu am ñu ngi def sensitization di won waa Banjul ne it's important te loolu yëpp dafa bokk ci land policy bi te land policy bi xeex nañ ba gis ne li nga xamante ne mooy ax yi waa Banjul rawatina ñi amee freehold properties bu ñu leen ko jël wéccee leen ko ak leasehold properties ndig leasehold mosti ay 99 years sa freehold yaa ko moom daayi man dapat so yii dafa nekk loo xamante ne tey mun ngaa dëkk ci freehold mu nekk kër gu sa maam moomoon tey ji man ma am kër goo xamante ne mu ngi pipeline wala mu ngi somewhere else ma jël kër yi ne la mun naa laa jox bi nga jox ma kër gële ñaari kër yi ngaa wéccee bokkut so loolu ñu ngi def sensitisation pour waa Banjul xam téere kër yi ñu am ak yenn façon ngi téere kër lu leen utale looloo ngi am ok ñoo ko déggandoor loolu nag nekk loo xam ne it's very very important ba tey rek buñ fa jógee rek dineen seeti li nga xam ne moo di the clean up exercise highlighted the community participation what ongoing program exists to engage the youth women's group and NGOs city with health and the sensitization efforts. All right. Lulu, it's the responsibility of the local authority muy council bi and gis nañ ne recently ñoom ñëpp ñu ngi cee jël jéego ñu cee tànk député mayor suñ rakala suñ mbokk la Abdul Aziz Dabakh Gueye gis nañ effort si gars yi council bi di def as government we complemented their efforts. A couple of months back, I think about 2 months at most, our central government mobilized now all the security forces, Yineka Banjul, prisons, immigration, police, the military state guards and other stakeholders, ñu indi leen together, génne jigéen ñi marché pour dimbale leen clean up Banjul, particularly the commercial area. ñu ci gërëm nag vice président taxawaay bu mu ci jël ak Abdou Diop muy honorable minister Abdou Diop, minister of tourism. ndax ñoom waa Banjul lañ te dañ gisoon ne Banjul dafa tilim ñu engage council bi engage suma office ñu jóg def a joint effort wur clean Banjul yaa ngi am various stakeholders am na ay individuals political parties yi ñu ngi organise comme NPP ak yeneen individuals ñu ngi organise di def ay pocket size cleansing service campaign soo demee councillors yaa ngi koo def individuals yi ñu ngi ko def ndax nit ki fi nga dëkk yow yaa ko war a setal ñuy appel nag ci commercial area bi ndax foofu noonu dafa jege fi buur dëkkee muy fi président dëkkee ñu gën di ko setal ndax gan yu bari fa la ñoo ñëw tey bunti dëkk la ndax jege na ferry service bi tam ak yu mel noonu so foofu buñ ko setalee di nga gis bu nit duggee ci réew mi mu naw ñu loolu responsibility council la ñu ngi leen a soññe ñu gën a continuer seen efforts in terms of cleaning bi bu fu ñu demee lotta central government we are partners to local authority ñun tey ji dafa mel ni yaay ak doom noonu la mel tey ji bu ñu demee ba foo xamante ne ñoom lotta nañ fa war nañu mun a gestu central government ne jàppale leen ñu ci li ndax gis nañ ne jamono Jawara Seeku Siise privatisation nañ fi li nga xamante ne mooy cleansing service bi génne ko under council bi central government jël ko privatise ko loolu amoon na fi ñaanuñ yàlla ñu tollu foofu waaye fu local government council bi fi ñu demee benn lotta war nañu mun a dem ci government ne jàppale leen ñu ci ñu jéem a seet naka la government di yokkee resources mun leen a jàppale ci loolu ok loolu important na trop ñu ngi la ci gërëm bu baax a baax di la ci sant ba tey rek ñu dem ci wàllum li nga xam ne moo di ndaw ñi maanaam what youth empowerment or sport initiative like football tournament are being rolled out to boost the civic engagement. All right ñu gërëm président Barrow bu baax ci foresight am comme li ma wax ci toobi daaw la youth si mu am ko wax pour on behalf of youth si mu ne dañ soxla li nga xamante ne mooy dañ soxla pour kenn wala dañ soxla pour ñu dimbale ñu ndax Banjul benn mini stadium rek lañ fa am muy KG5 mooy Pagi Afdaay léegi biñ waxee loolu ñu ne tof bi baaxut mooy fi ñoo play ndox mi bu tawaan time yi nawet lañ de def nawetaan soo kigee bool bi da ngaa gis mu
tak feena ndax ndox mi ngi bari suuf seeg yeneen mbir yoo xamante ni mu ngi fa doon ñu wax ko président si xereñam mu tax vice président moom tam ci jàppaleem ak stakeholders yi nga xam ne ñu ngi Banjul yëpp institutions yi ndax dafa am kenn ku nekk fi nga nekk da nga am lu ñoo ooyee social and responsibilities so léegi ñoom seen corporate and social responsibilities government ne leen kenn ku nekk na nga seet looy def nguur gi tam am loo xam ne teg nañ ko ci ñu dajale lu war a toll ci 17 millions ñu ngi ko defaree tey mini stadium bi nga xamante ne moom lañ am biir Banjul tey président di nga gis ne àllarba mu faa dem pour seeti liggéey bi commencé na depuis beginning of this year te sori na defal nañ leen pavilion def ko create ko ba tey ji mucc na ayib di nga gis ni bu dut nawetaan sax youth si mun nañ dafa am ay programme xalaat nañ pour def the same thing si tennis lawn bi pour upgrade ko ñu amee good basketball multipurpose court boo xam ne am nañ ko dañ fa def volley youth si nañ fa mun a bu njëkk bi dañ amoon youth center foo xamante ne fa daa mun a def indoor games yeeg yooyu noonu yëpp ñu ngee sàkku tam pour government ñu jàppale ñu ndax youth center bi ñu amoon Allen Street depuis boobu ba léegi tey ji marché lañ ko def xam naa ne council bi am na luñ gars yi di toppatoo campement yi na ñoom ci seen interview ak yu mel noonu dañ gën a mën a leeral lu mel noonu waaye Banjul daal ni ñoo mën a engage youth si ndax dañ bari youth groups dañ bari a youthful population tam te ñoom ñu bari ñu ngi toog football bi lañ yaakaar pour mun a cee wone feeñal seen talent am ci yoon ak yu mel noonu kon ñu ngi appeal lépp loo xamante ne mun nañ koo def pour youth si ñu def ko bu ko defee loolu promote community development dina promote community cohesion di nga gis ne dina tax youth si proactive ba pare dina tax gars yi seen health seen lifestyle si boppam improve health wise because they engage rather than ñuy toog duñ def dara because liñ dee wax an idle mind is the devil's workshop. Ok ba tey rek ñoo ko déggandoor bu leen fàtte ne li nga xam ne moo di honorable Ibrahima Jawo the executive coordinator foofu nekk ci Banjul on the National People's Party tey moom lañ am ci biir kër gi pour waxtaan ak moom li nga xam ne moo di lu jublu ci wàllum li nga xam ne moo di Banjul ndax nag moom ci gox boobu la nekkee te fa lañ ko dénka ba tey rek buñ fa jógee honorable duñ def dara rek dañoo laal tuuti ci transparency ak accountability liñ ci la rek how does the office track progress on promising projects and make that information publicly available? Okay, ñu ngi am lu ñoo ooyee social media platforms in all the various platforms. So xoolee Facebook, we have Twitter, we've got all of those other accounts, and we've got quite a lot of followers. So all our engagements, developments that are happening in Banjul are cascaded through these things. Again, me reaching out to various media houses and having, talks and discussing these things. I think it's all about transparency and, again, being open. Again, we also have an open door policy for xamante ne waa Banjul léegi-léegi nit ñëw waaw suñ area bi lan moo nekk di xew bu yàggul nit ñu ngi amoon issue about naka lañ ko ooyee GPA ports seen expansion bi demoon tëj jumaa ji muy Zawiya Afdaay boo xam ne mu ngi fa depuis 1926 we engage the community, we engage the authorities at GPA. Alhamdulillah, that matter is resolved. We had an issue at Malfa School. All of these things that are happening, we're very transparent. Our doors are open. People can walk in and come and ask questions. Suñ amee opportunities toog ci penc yu mel ni ñu ngi ko waxtaanee di expliquer li nga xamante ne moom lañ cee def amuñ dara loo xamante ne ñu ngi ko nëbba loolu rek war naa wane ne ñun we're open and very very transparent when it comes to our dealings with the people of Banjul. ok ñu ko déggandoor ba tey rek honorable buñ fa jógee rek beneen bi nga xam ne fa la ñoo jublu mooy what steps are being taken to ensure that appointment like executive coordinators are clearly communicated to the public. Okay, I think loolu foog naa it's something. I am not the appointing officer. So loolu foog naa you have to reserve for the executive. muy président beeg yooyu. Why I know ne where it was gazetted. Position see when it was created. President Bim Helate Gazette Nenko, it was in the Gazette because I've seen a copy. But it was also relayed to all the media houses one appointment teji ay executive coordinators pour Banjul Kila pour KM honorable Singatela Nangam yooyu waxoon nañ ko ba pare tam leneen li nga xam ne emutoon foofu minister of local government ndax governors yëpp foofu lañ nekk binda nañ communication send ko to all the ministries send ko to all the embassies and international organizations and bodies yi nekk in the Gambia to communicate the appointment of
these two or the creations of these two offices leneen li nga xamante ne def nañ ko mooy génne nañ tam loolu ci def nañ a press release a press statement boo xam ne dem na pour def announcement bi so loolu yaakaar naa amul dara luñ ci noba pour wane ne appoint positions yi have been created te ku dem tam si local government act bi in 2002 di nga fa fekka mu ngi wane ne président bi mun na moo appoint lu ñoo ooyee city administrators yi mooy governors yi wala mooy naka ñu dañu wax ne president can appoint what's he called governors except in the case of Banjul and KM where he can appoint city administrators loolu la def ñu change nomenclature bi ooyee ko executive coordinators. ok ñoo ko déggandoor ba tey rek ci kàddu yooyu noonu ba tey rek bu leen fàtte ne under National People's Party la honorable ñu gis ne léegi comme like seen page bi nga wax ne yéen a ngi Facebook yéen a ngi YouTube yéen a ngi TikTok fu nekk yéen a ngi fa waaye léegi nga am li nga xam ne moo di negative comments. how did you react to that? Because du mun a ñàkk. waaw negative comment moom du dee ñàkk su kay te loolu we take those things on board. I mean I wouldn't say negative lañ ko dee jëlee sax ñun man every comment dama ko dee xool ne it's constructive it's either positive or negative te bu fekkee lu negative la mu óor la ne kii lim laa wax dëgg la you need to turn that nga jéem a turn loolu seet naka ngaa tourner loolu into something positive yéena yi nit ñi it's the mode of communication you need to understand we all communicate in different fashions and te li dee xew kenn ku nekk da nga koo nangul shortfall am wala inability am in certain areas xëy na nit ki nam ko bindee wala nam ko waxee du noonu la ko jubloo sax lim ko jubloo xëy na pour la fa waaye yow ca nit ndax man mun naa xool li ni ma ko jàngee ak yow ne soo ko xool li nga ko jàngee dafa utee man du ma day jël dara mu nekk lu négatif lu nekk dañoo toog ñun I have the briefing sessions with my staff I have team meetings dañu am supervisions I mean xaw ma na yenn office yaa ngi ko def government waaye ñun I introduce supervisions I introduce appraisal systems so comments yi nit ñi di def in public relating to my office we sit down and discuss those things what do we do to make things better lan la ñu mën a def su ko defee nga gis ne mbir yi dina gën a baax pour waa Banjul ak ñun suñu rôle ak responsibility naka lañ ko mën a executer professionally te it kenn du si gis sa bopp. ok that's very important because léegi nga gis koo xam ne dina bind ay négative yow mun nga koo gisee in a négative way waaye fekk li moo wax dafa nekk loo xam ne lu am la comme nu ma ko dee waxee rek boo buggee jàppee nit ki nu mu mel xëy na di nga juum waaye boo ko jàppee comme sa bopp rek am naa yaakaar ne yow always the positive point bi nga ciy gisee ba pare da nga ciy jàngee sax parce que comme ni ma ko dee waxee rek even suñu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na li nga xam ne moo di ay noon astuma ñun kon ñëpp duñ la mun a bokka waaye tamit ñëpp duñ la mun a bokka bañ waaye toujours rek ñi la bañ boo leen di gëstu dafa tax mu gën laa jàppale ba nga xam ne di nga xam yoon bi nga xam ne fa nga war a jaar kon li nga xam ne moo di ñu dem ci suñu final li nga xam ne moo di question bi jamono bi gis nañ ne li nga xam ne moo di meet the people store moo nekk di am gis nañ ne His Excellency président Adama Barrow wër na li nga xam ne moo di réew mi mun na ñoo wax ne kaatom ba koy na mu ngi almost at the finishing point because I think a few days rek moo des pour mu daal di jeexal lan nga si jàngate ak lan nga wax ñi nga xam ne they wanted to join the National People's Party because there are people yoo xam ne ñoom dañ toog rek at the fence understand nga so why naka lañ leen a indee exactly jërëjëf si koy si question boobu am na solo torop président comme li ma wax constitution bi moo ko mandate pour mu génn wër réew mi waxtaan ak waa réew mi te dañ dee wax ne nit ki boo nëbbee sa jàngoro sa docteur yaakaar naa bu moytu di nga ñibbi ak feebar président na bu ñëwee daf dee déglu nit ñi boo ko bàyyee xel toobi dina dëkk bu nekk di nga am ndaw bu wax di nga am jigéen bu wax di nga am béykat bu wax di nga am mag mu wax di nga am people from all walks of life kenn ku nekk dina wax represent sa community wala sa area dina déglu ñëpp amul kenn koo xam ne du leen déglu buñ paree dina tontu li nga xamante ne moom la nit ñi di tawat wàlli courant wàlli yoon wàlli ndox wàlli mbéy mi wàlli dunda geeg yooyu yëpp président daf ci dee tontu woni government yan positions lañ ciy jël ak lan lañ cee def fii balaa déwén bu ñëwatee déwén dina delluwaat ne waxoon naa leen lii balaa déwén nit ñi seen boppa ñooy dellu ne ko li ñu waxoon defal nga ñu ko wax naa leen ne Banjul tali bi jàmbat nañ ko defar na ko youth si jàmbat nañ seen mini stadium bi ñu ngi koo defar jigéen ñi nga xam ne ñu ngee lakkakoŋ daaw jàmbat nañ seen smoke house bi président mu ngee teg xeer bi fi nga xamante ne mooy seen smoke house bi ni ki gannaaw ëllëg muy àllarba
su yii yëpp mu ngi laa woon ne président nekk na koo xamante ne mu ngi jël noppaam ibbi ko di déglu waa réew mi li nga xam ne moom la ñoo jàmbat ak li waa réew mi bugga ndax moom waa réew mi ñoo ko taana tey ku ko sànniloon ak ku ko sànnilul yëpp mooy président ni réew mi kenn ku ci nekk fi nga xamante ne moom nga bugga pour mu féetee la fa ak taxaw dina déglu te dina seet te it mu ngi cee taxaw di ci góorgóorlu dañ de wax ne ñu ne jërëjëf jeexalul liggéey waaye sedd na xoli liggéeykat te nit ki nga xamante ne ma day wax su kay ne mu ngi la boot di raam ak yow bu jógee di daw dina la yóbbaale président bi fi ñëwee léegi juróom-ñetti at la ñoo wax yàggut te boo xoolee in terms of development yi nga xamante ne indi na ko fi ci wàlli njàng mi nga ci wàlli nappa gi nga xool ci wàlli mbéy mi nga xool ci wàlli courant gi nga xool in defense nga xool socially nga xool economically all of these other areas sectors yëpp am na loo xamante ne def na ko ci te nag ñu ne xalangu dajut suuf mënut a matal lépp ci jamono ji loolu ta président di laajte an extension of his term su ko defee di nga gis ne li nga xam ne moom la mébét ak liggéey yu commencé mu eggali ko li ñoo wax nag nit ñi nga xamante ne ñu ngi bugg a ñëw dama dee wax ne comme li ma wax rek kuy boot ku la boot di raam ak yow bu jógee daw dina la yóbbaale te président am na yërmande président Barrow dégguñ ko mu fi saaga dégguñ ko mu fi xas dégguñ ne moo jël kii tëj ko kaso dégguñ ne moo feree kii te nit nag bu la jàmmalee dégga la démocratie ñun ñoo ko oote ñoo sànni pour démocratie waaye président Barrow moom moo toog jàppale ñu ba gis ne rule of law am na fi gis ne démocratie principles of democracy Gambien yaa ngi koo door a nokki ñu ngi koo door a dunda kon nag kooku noonu lépp luñ mun a def pour jàppale ko war nañ ko jàppale kon nit fu mun di nekk góor jigéen mag ak ndaw nañ leen xool président di seet yërmande bi mu am pour réew mi ñu ñëw jàppale ko ci liggéeyam te ñu ne dompat sax si sot la bokka kenn ku nekk boo ñëwee lu ndaw li nga mën a def ci parti bi ñu def ko dooleel ko yaakaar naa loolu dina ko dimbale ñu ngi oo nag ñëpp on the third ak fourth si la programme si in Banjul président yi ngay dem visit di smoke house gannaaw GRA mu ngaa dem teg foofu di foundation stone ñu ngi oo ñëpp ci ñenenti waxtu yi mu jógee fa dem KG5 Banjul mini stadium ñu ngi oo ñëpp waa afdaay di leen wax ñu génn football fraternity bi sporting fraternity bi nañ génn welcome président ci bunti park bi suñ paree mu ngi dem am meeting ci kombo gi mooy KM ak yooyu ci di alxames gi nag ci la meeting bi ci aaj bi ñu ngi oo ñëpp ñu teel a ñëw joxe nañ lekka yi joxe nañ dépasse bu doy ñu ngi tooga fu nekk na ñëpp ñëw añ si foo waaye dem koñ boo dugga gox boo dem Banjul constituent ward si yëpp a ngee tooga waxuma la constituency si ward si yëpp ñu ngee tooga yaayi compagnie yu mag yi ku nekkaa ngee tooga place yi foo dem di fa lekka di nga fa naan ñu teel a ñëw teel a toog xaar président déglu ko message am déglu lu ko waa Banjul di wax di déglu lu ñu président di tontu tam kon ñu ngi cee oo ñëpp su ko ñu ngi la cee oo di sa oo sa mboolo di oo tam N24 yéen ñëpp ñu ngi leen a séntu pour ngeen ñëw incha allah ok ñoo ko déggandoor dafa mel ni waxtu baa ngi ñuy xocc waaye nag du ñu def dara rek su dul ñu di ko gërëm di ko sant déggageen ñu ne benn cin yaa ngi fan Banjul joolaa yi ak séeréer yi ay xam naa ne moom fi nekk ni ñu ngi féeca because ñoom yooyu rek dañoo dégga kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant dafa mel ni waxtu bi lii la ñu mayoon di jërëjëfal li nga xam ne moo di honorable Ibrahima Jawo ki nga xam ne moom moo toogal li nga xam ne moo di National People's Party foofu nekk ci Banjul as the executive coordinator tey moom lañ amoon ci biir kër gi pour waxtaan ak moom lu jublu foofu nekk ci Banjul kon mbokk yi lii la ñu waxtu mayoon ñu jox leen dox daje ba beneen àllarba jërë ngeen jëf